Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu ak tey baal ak ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. dellu soit nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko. mbokk yi tey taxaw seetlu bi mi ngi jëmaat ci actualité yi nga xam ne am na ci réew mi di sunu Sénégal. rawatina jëm ci wàllu politique bi dinañ wax ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko sunu noppee dinañ wax ci diggante Idriss Seck ak position bi nga xam ne fi ñu toll amee na ko bu nu noppee dinañ wax ci waa APR yi tamit APR bi nga xam ne moo nekk Touba dinañ ci wax incha allah rabbi ak soxna Mimi Touré tamit déclaration bi nga xam ne def na ko. mbokk yi tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang dafay amoon ak Ousmane Sonko ab diggante boo xamante ni ay coow yu doxoon seen diggante la daf maa waxal lu du dëgg daf ma teg sama der tuuma loolu nag moo taxoon ma yóbbu ko ci yoon ba sunu yoon bi nga xam ne moo di yoonu réew mi àtte woon leen bi mu leen àttee mu jël dëgg gi jox ko Mame Mbaye Niang wax ne tëj nañ Ousmane Sonko ñaari weeri kaso yoo xam ne du ko tëdd tegal ko ci 200 millions benn weer bu nekk daal 100 millions la benn bu nekk 100 millions la benn weer bu nekk muy ñaari weer yi 200 millions. ginnaaw bi nga xamee ne àtte bi wadd na Mame Mbaye Niang dafa bind ci page Facebook am ak def conférence de presse sax ne sant na am na féex te mi ngi sant waa Sénégal yépp di sant sunu 6-6 di leen gërëm sa xolam sedd na man sax bi wax ne mi ngi sant waa Sénégal yépp ma ne ko mbaa boole woo ma ci bu ko defee mu wax def benn conférence de presse ne Ousmane Sonko daane wax comme yoon àtte na ba noppi mu wax lu ko neex Ousmane Sonko du gor Ousmane Sonko du def fenkat la Ousmane Sonko mënta jiite Ousmane Sonko nanga wax lu ko neex rek te àtte na ba noppi kat mu jógati dikkati wax ne àtte bi sax daf ko yóbbuwaat appel bu ko defee liñ koy fay ci xaalis dafa tuuti xaalis bi dafa tuuti day dem ñu dolliwaat ko lu mu laaj nee na 29 milliards yi moom la laajte. ñuy wax nag ne Mame Mbaye Niang dafa mel ni li mu bëggatul nag wax dëgg yàlla lu leer rek wala dëgg gi mu doon wut wala ne da doon sang deram damaa def ne fi ñu toll day fóot deret maanaam bu sangee deram léegi deretam lay taqal na. ndax li tax nag bu fekkee àtte nañ ba joxe dëgg mu wax ca wax yoo xam ne ñu bari sax ànduñu ci ak moom ne xaalis bi bépp xaalis boo xamante ni xaalis la 100 millions yooyu benn du ci dugg këram ndax li tax du ci dugg këram wala ku mu war a dimbali wala ku mu war a jàppale xaalis boobu da koy jox sëriñ daara yi jàngale alxuraan ñoom la koy jox bi ci des mu jox ko victime yi nga xam ne ñoo faatu te Ousmane Sonko tax man nag foofu am naa ci xalaat ma ne ko xaalis boobu moom suñ daara yi soxla wuñ ko damaa defe ne da nga ko waroon a jox imaam yi nga ko waroon a jox te booy jox imaam yi nga tàmbalee ko sa kër boo noppee nga dem ci imaam yi nga xam ne ñoo doon wax naa fii xanaa imaam yi Géejawaay yi la ñenn wala am na imaam yi ko doon fii xam ngeen ne ci jàkka ji kaat dugg na fi te ku nekk daj na ñun amoon nan fii kaat dugg na fi xawma ak imaam yi nga xam ne dañoo toogoon di xaar imaam Ahmadou Ba di ko xaar ba ne ko tey julli wunu tisbaar julli wunu takkusaan ndax doon la xaar ak imaam yi nga xam ne président di leen recevoir woon ca kii ba ñu jóg naa danañ xeex nguur jigéen ñi sàmm jikko yi danañ kii ginnaaw danañ wër àddina bépp ngir leeral leen xam naa imaam yooyu ñoo gën a soxla xaalis waaye jàngkat alxuraan yi nga xam ne bu nu nee baa siin miim ñu jéggal seeni ndey jéggal seeni baay maanaam loo xamante ni am musiba la mu naroon sotteeku ci réew mi sunu borom jël ko fang ko ñooñu nag jàpp naa ne du nu lekk loolu ndax lu lewut du law te biir bu ci regg ràgg
yow mi ko mën a jël ci nit sa moroomam nit nga mën a jël ne dangaa mën a jël loolu kii ko jàpp naa waroo ko woon a moyele benn biir nag bu paase sa biir boobu nag wax dëgg yàlla yeneen biir yi gëw ma ne soxla nañ ko yow mi ko laaj ba mu jaral la ñetti bakkan wadd ci ñu yàq ci oto Ousmane Sonko tëj ci 400 nangam sénégalais yàqal ci ay nit ñoo xam ne ay liggéeykat la doon ay daankat si doole ba gis nga ministre intérieur génn na dem ci di seeti koo xam ne dañ koo yàqal ñu rey ci ñetti bakkan jàpp naa ne nag su fekkee dafa waxaat ne day sulliwaat coow lii nag jàpp naa ne nag xamut suñ borom mi ngi soog a liwtoog suñ borom nag mi ngi soog a liwtoog suñ borom nag nee na képp koo xamante nii yaa ngi noonu kenn ci sama wàllu wi wala kenn ci sama nekkaale yi xamal ne déclaré naa la guerre fi mu toll nag yàlla la amal affaire amalatu Ousmane Sonko guerre amalatu ko ak askan wi ndax bu fekkee jox nañ ko dëgg ba mu leer ne dëgg gi ñëpp nangul ko dëggam jox ko jàpp naa ne kooku la mu war a jur mooy mu toogi waaye bëgg a yeewaat beneen fitna ci réew mi jàpp naa ne loola moom séqatu ko nit ñi waaye suñ borom la ko séqal te li ci des nag ak tooñ lay doon di bëgg a tooñ nit nag ëpp ko doole rek warut tax nga tooñ ko rawatina ku wéeru ci sunu borom wéeru ci ñaari wéeru yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ittaqi daxwatul maslam fa innaha laysa baynaha wa bayna llaahi ijaaban nee na yéen ñi nga xam ne dañ leen a tooñ ngeen néew doole ki leen tooñ dem tëdd di nelaw mook soxnaam wala mu tëdd di nelaw yow nelawoo nga tàllal sunu borom loxo sunu borom nee na ñaan googu duma ko delloo kon Mame Mbaye Niang moytul lool beneen bi ci desaat sun borom nee na inna allaha ma'a saabirina ànd naag woy muñ Ousmane muñal muñ mi waxoon naa la su fekkoon menn meññet amu ko mudut ànd ak yàlla sun borom tabaraka wa taala mi nga xam ne ko ànd ak moom nag doo alku doo torox te doo am mujj gu ñaaw jàpp naa ne ànd gi nga ànd ak yàlla ñoo beneen bi ci desaat képp kuy kilifa nag te mën a wax nag fi mu toll seetaan jeex na ginnaaw dëgg la doon wër nee na jox nañ ko dëgg na téye boppam te dem seeti lu mu mën a liggéey Mame Mbaye Niang réew mi jàpp naa ne liñ la lebal ko sa waajur ba muy doon député sénégalais yi ñoo ko fal député yow amul benn poste bu la sénégalais yi mas a jox lu dul sa xarit président Macky Sall di sa xarit moo la ko jox bañ nga ko ba booy jóg amoo nit ñu topp ci sa ginnaaw la bañ nga ko ba démb gis nga ko xale yi ki nu bëgg te yàlla def ko ci seeni xol lu mbir xat-xat ak lu metti metti faawu ñu koy tudd ba ngay dem wu beneen bi ci desaat gis nga xale yi fa défilé ba sax songaloon doon wax kon nag loolu jàpp na beneen bi ci desaat Idriss Seck dafa wax ne dëgg-dëgg wax da yàlla Idi moom dafa yàgg di foyo askanu Sénégal ci Ablaye Wade nii la defoon nit ñi di ko jàppale bu xëyee mu guddee mu yollee ko dem ci Ablaye Wade bu kiyee mu ne sama kilifa nee na ma demal nangam askan wi di nax askan wi naxe googu nag li ci ëpp lépp dafa këppwaat ci kaw ndax heure bi war naa fekk mu passé fii waaye nag jéem a nax nit ñi yàlla mi bind nit ñi te dara ump ko moo nanguwut ku nax nitam ñi yàlla ku dimbali jaamam yi ku ko wuutu ci jaamam yi mu wuutu la ci say aajo loolu la yàlla xam waaye nii ngay defanteeg nit ñi di wax ba ngay dem ci Macky Sall dangaa toog nga ne waxtaan ngeen xaw ma 15 mois xaw ma 12 mois ngeen toog di waxtaan ba tey dem nga nee nga dangaa bëgg candidat yaa ngi naa da ngay dem Macky Sall du dem 3e la ngeen waxtaane woon loolu moom yaa ko xamoon loola nag bu fekkee wàcc la daanu moo ci gën a gaaw bu fekkee da ngay dem candidat demal yow Sénégal moom gëw ma ne moom bu fekkoon ne benn candidat lan la booleel wala dan laa booleeg nu mu tuddati Abdou Karim ak ay ñoom Guirimaye Sagna ak ñooñu du tax nga gañe leen fi ndax ñooñu xeexal nañ réew mi guddi ak bëccëg ba dugg fii idi nag campagne am moom naka jekk moom politique am passé wul woon France Saly Almadi këram gi ak Touba yooyu moo doon waaye bii yoon moom wax dëgg yàlla Touba moom mën nga ko fee tegg ndax Touba yaa waxoon ne sëriñ bi nee na loo muus mënoo koo nax waaye loo dof dofi tamit du la nax kon waa Touba moom jàpp naa ne aw fi moom ak di klaxonné ak ñu naa idée nga ne moom yaanaa bu mënta ñàkk tamit siyaar doy na ci de waaye yaakaar naa waa Touba moom gën a tuuma beneen bi ko def Mimi Touré nee na président Macky Sall wax ne élection yi du ci dem organiser nit ñi élection yi waaye yii muy def sénégalais yi li ko sénégalais yi da xaar mooy discours am yii mu wax ko ci Mame Mbaye Niang nag dane woon Abdou nu mu tuddee Sil Souleymane Diop da ko waxoon ne ko Macky Sall mën naa patienté ba 3 avril
mu soog a wax sénégalais yi li mu nar mais bu mu ko teel a wax nii 3 avril jot na Mame Mbaye Niang ngi def na déclaration ne bu président di dem 3e tour 3e candidat du ko jàppale loolu nag jàpp naa ne leer na nañ nag mu jàppale ñàkk beneen bi ci des waa APR gii nekk Touba fii nekkal fi président mag ñi ngi organiser ay conférence yoo xamante ni la nekk ci biir lan ko làmbaayoo muy meeting la te Touba ku nekk xam nañ fi ay politique barki dem boo njaay bi Ousmane Sonko ñëwee danoo mel ni ay soccet fu nekk ñu tëf fa Ousmane Sonko li mu def ak daa sàgg war ma yeeg noonu ak kilifa yee fi nekkoon di ko dénoncer kon dem leen ci waa APR yii di politique ngeen dénoncer leen lii ñuy def naa ay conférence koor la du benn conférence boo xamante ni boo demee naa jàngal nañ fa Macky Sall alxuraan jàngal nañ ko xasida na dimbale na gestu ndawi Touba yi ñun nanu ànd doon benn Macky Sall la ñuy sol loolu la ko indi ci conférence boo xam ne da nga koo organiser Touba te am na fi te fi ñu toll dina fi amaat yeneen des na fi am na yu am na yu jàll am na yu jàllaat yooyu nag noonu lan defoon fii ba mitin fa kër Sëñ Touba ga Daaru Marnaan yooyu nag ñii nga wax ne da war may Touba la ñuy sàmm ak dëkk beeg noonu ñenn ñi ne ay kilifa diine la ñuy wooye seen bopp ñenn ñi ne kii kon nañ jóg xeppi seen i bët waa APR yi ñi ngi def ay mitin yoo xam ne dañ koo lay taaye conférence lañ koy def te du benn conférence mitin lañ ko def ab mitin lañ ko def képp ku leen fi jox ay barab yoo xamante ni nan defoon ca kii ya dem ca kër Sëñ Tuubaa ga mitin fa noonu dong la ñuy defaat fi ñu toll am na bu fi jàll bërki dem te am na yeneen yuy jàll am na yeneen yu nar a jàllaat te mitin lañ ko nar a jàpp ñoom nag booboo ñu noppal seen ginnaaw Tuubaa ngi nii ñàkk ndox dippi ay at laa waxuma ay weer ay at ali yéege boo fa defoon benn ndox pepp ndox ginnaaw ali yi mënoo ko am ña nekk foofa ñu guddi ak bëccëg xamuñu lu ñuy woor nurootu nuy nit sax lu nu am ci xaalis jënd nañ koy ndox jënd nañ koy bidon nelaw guddi mënatuñ ko ndax bu ne ay 3 heures du matin robinet yi xel tuuti wala dara ñu tëjaat dañuy fanaanee xool ba bët set yow nga nekk fi taloo dara amoo ay ndimbal yoo joxe amoo ay kii yoo def amoo dara lu dul li nga def mooy nekk naa da ngay miti nag da ngay wut loo gaañeeg da ngay nàngam yow suyewoo fi dara defoo fi dara ah ñoom koñu Tuubaa yi sax fi ñu toll man bu tasewoon ak man ñetti koñ dong yu nekk Touba yoo xam ne am na yoo xam boo leen ko laajoon ñoom xamuñu fa loolu li muy tekki mooy demuñu fa xamuñu koñ yi sax nu mu tëddee mairie bii ko gën a xam sax nga xam ne yépp sax boo ko laajoon fu jëmmi koñ ya nekk wala fu nit ña nekk duñ ko xam ñun ñii di dugg ci seen biir ñoo xam ne ña nga fay dem wala dem yu ndaw a ndaw ngay gis ñu koy jàmbat ay ndox yu ñuy manqué ay mbedd yoo xam ne ay yu bari yoo xamante ni sëñ bi askan waa nga ko soxla xanaa mairie bi fii nu toll ak koor gi ni mu mel lu mu néew ne waroon na indi benn social boo xam ne da koy dimbalee nit ñi heure bi ñëpp ko soxla mbokk ñu ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine te yaatal sunu wërsëg may nu mujj gu rafet salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor